ولي رادهم درا ولي كرم الجنة أقاسني الحنان. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa kër Serigne Cheikhouna moom sëñ Abdou Lahad ñi ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara di leen ñaanal jàmm bu baax di ko sàkku si yéen di nuyu mboolem bokki bopp yi fi teew yëpp di leen jox seen wàccuwaay di fas yéene nag di dalal ku ñuy wax jëwriñ Serigne Cheikhouna Niang fas yéene laaj ko li jëm si poroxaan beeg wàccuwaay yeeg nin ko war a doxalee ndax mel na ni mbooloo mi yegg si nañ ànd ak délégation bu xaw a takku fii si kër Serigne Cheikhouna moom sëñ Abdou Lahad kon Serigne Cheikhouna Niang bisimilahi. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen comme ni ko jëwriñ waxee rek fii nga xam te ni mooy kër Serigne Cheikhouna moom Serigne Abdou Lahad Mbacké nga xam ne fi lañu war a amale màggal gi te soldaar yi nga xam te ne ñoo war a jiitu ngir taxaw liggéey bi ñëw bi si guddi fanaan si fi mel na ne biñ ñëwee tamit la ñu commencé liggéey bi bi ñu xëyee ñu wéyal ko waxtu yu ñu nekk ñu ngi nekk ci li nga xam te ne mooy wàccaayu liggéey bi war a defar waañu ak yu demee noonu xam naa kon ci loolu lañ nekk su ko defee kon dañuy wéyal question yi rek comme ni ko jëwriñ waxee.